asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm tax ma génn 3 heures du matin tey dafa am benn discours bu may dégg fan yi discours boo xam ne tëjëm kaw ndax nationalisme buñ koy wax du nii anam yi lañ ko waxee ña ko doon wax ñëpp tey dégg du leen ndax seeni parti daanaka say nañ gis nga Afrique dañu war a ñafe pour s'unir pour nekk benn ne États-Unis def ba am doole loolu la war def tey CEDEAO lu mu wax mooy la libre circulation des personnes et des biens nit ñi mën a circuler si biir zone bi nu mu leen neex te kenn leen inquiété moo tax ñu créé carte d'identité bii ba noppi nag xàjjaloo beeg tasaaroo ba yooyu tubaab yi ko créé woon rek frontière amul woon bu njëkk Afrique tubaab yi pour di ñaan diviser pour régner tasaare réew sédd leen pour mën a dominer ñi fi nekk pour mën leen a noot moo taxoon tubaab def frontière yooyu moo war a disparaître loolu mooy le panafricanisme bi Ousmane Sonko ak Diomaye gëm keneen ku indi beneen discours ñun dégluñu la Sénégal dafa yàgg jaxasoo nekk yeneen réew yi yàgg nekk une terre d'accueil buy dal ay nit teraanga ak lépp lañ ko fekk Maliens yi yàgg nañu ñoom jara yi jóge woon Mali ñoom la ñuy wax Njaay tey Traoré ñoom la ñuy wax Jóob tey am na sax ñoo xam ne daan ma jaay seen sant daanaka kenn góor gi fi mu dinaa ko wax ne jara la sant waaye doom yëpp Njaay lañ sant tey lu ko waral mooy jaxasoo bu jaxasoo ak Sénégal yi kon loolu la ñu war a suuxat mu jëm kanam tey am na ay Sénégalais yoo xam ne takk nañ fi ay Guinéen ñu nekk ay Malien ñu nekk benn famille tey nan nga leen di xaajale mënoo ko loolu datul wax du discours xale yi dañu war a liggéey ñafe bàyyi bañ tàng gi loolu wax ji boo demee tey ji marché poisson bii ay Guinéen ñoo fay waas jën yi Sénégal boo ko sant mbay Medina gi Dakar gi sax laay wax avant le yàlla ko yàlla mooy Mamadou Diop l'ex-maire de Dakar avant moom ñu si bëri fii seen dañu naan bala lombe dañu bay avec la communauté urbaine si la leen Mamadou Diop sensibilisé xam loolu leen y a pas de sous-métier c'est la ñu bëri Sénégal na ko dugg si c'est lañ créé yenn société yi tonne mbalit tey mais dañ ko daan bañ Sénégal bi fi naar yi événement naar yooyu fa amoon te coow li bari woon naar yu bëri delluwaat Mauritanie bari na boutique yoo xamante ne Sénégal yoo ko récupéré woon wala ñu remplacé leen di jaay ñu si bëri seen boutique tëj ñu lu ko waral parce que takk biir ba naar daan takk seen ak xoslu ba ñoom mënuñu ko day yor boutique def ko grand place teg ataaya guddi ataaya bëccëg sa bénéfice yaa ngi koy jaay boutique boo xamante ne sa njaboot xamuñu lu boutique bi moom xamuñu benn sax dañ ñëw di jël bu samedi nga tëj dina ma am soirée damay dem baal yooyu fa amoon loolu moo fi amoon nit da ngeen nangoo ñafe man gis naa ko xamante ni maintenant gii ngeen gis nii si kër la nekkoon maanaam ay plate nen la leen jaay nen la leen teg si plate ko jaay yaay buñ desaan añ xooñ ji daan nañ koy may tey kër gi foon maye xooñ moo jënd kër gi def ko R+2 ba jënd dafa beneen étage te si jaay nan la commencé woon mais dafa gëmoon boppam ñàngoo ñafe nit ñi fokk ñu nangoo ñafe te nangoo xaar yàlla ndax ñoo dagul dikk mais nit ñi nañu takkuwaat te xam ne liggéey mooy tax a jariñu du leneen li fi gaa yi gëmloo nit ñi jeex na de tëdd muy dox jaaxaan muy dox gëmloo ne nit ñi xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti loolu jeex na si réew mi coow boo xoolee ñun fii sa vendredi la coow daan commencé tëgg mi bu mbaay mi terrain bi occupé ko kañ ngeen ko gis événement am fii parce que xaalis ba leen gaa yi daan jox mën ngeen pasal tey yoratuñ ko keroog maa ngi dégg benn waaye si commentaire yi mu naan
moom léegi dafa gisatul fu ñuy célébrer mariage xanaa si jàkkee rek la ñuy takkee léegi yàq jeex fi ku gisatul loo yàq doo yàq. nañuy takkuwaat te liggéey xam ne réew mii liggéey ko mën a yëkkati te damuy dox bi jeex na de te ñii étranger yi ñuy wax du ñoom ñoo te xale yi réussir ku ñafe da nga dem tey école yi sax man classe yi may yor li si ëpp booy profité ils sont toujours dans les 5 premiers parce que dañoo nangoo jàng nangoo xoslu te xam li leen fi indi ils sont toujours dans les premiers toujours loolu mooy wax ji nañu delluwaat xam ne réew mi liggéey koy defar te nag focus rek vers le 17 ndax yu bëri nag mën a leer waaye nag Pastef cadre bi la Diomaye ak Sonko wane woote Afrique nekk benn say la libre circulation des personnes et des biens moom CEDEAO woote te ñu ngi si biir CEDEAO kon beneen discours beneen bu mu mën a doon mënta prospérer ku ñafe da nga am ku góorlu da nga tedd jërëjëf